Assalamualaikum mbokk yi ni safoo seetaan Click Dakar 221 Death Prod tey nag yaakaar naa gis ngeen fi nga xam ne ñu ngi fii ci Kër Massar waaye aussi itam dañu war a voyager incha allah ci kattan yàlla ak mbaaxam war a dem fi nga xam ne mooy Diourbel waaye nag li waral mbir mi tey ak li waral li nga xam ne mooy voyage bi gis ngeen oto bi yaakaar naa sama ginnaaw li mu yëpp jarul ngeen koy xam xool di nga xam lan la dafa am loo xam ne nag ndeysaan moo waral mbir mi muy kan Wally Ballago Seck le centre du peuple le golden boy de la musique sénégalaise li ma naan Wally Ballago Seck social 100% 200% social social bi ñu yóbbu tey Diourbel tey bu amee grâce à Wally Ballago Seck grâce à le centre du peuple Wally Ballago Seck parce que ki nga xam ne moom lañ ko yóbbu tey yoo xam ne yàlla dafa muur ay bëtam muy Saliou bu nekkoon Diourbel dëkk Diourbel soirée Wally Ballago Seck la fële soirée Wally Ballago Seck la ko àdduna xamee tey muy Saliou muy koo xamee nag yàlla dafa muur ay bëtam maanaam silmaxa la nekk tout tànk waaye itam mu am ay waajur di tama yor tamam nag ne ci la bëgg a teral ay waajuram waaye keroog nag ñu gis mu ñëw ci li nga xam ne mooy Dakar seet ci Wally Ballago Seck mais comme xale am na boîte yoo xam ne xale mënu ko dugg mu nekk benn âge bi ñu ne ko doo dugg mënu dugg gisul Wally Ballago Seck keroog mu ne ñu taxaw man maa ko jël man i daal ne ko lan nga bëgg mu ne ma sama yaay laa bëgg a jëndal li nga xam ne mooy lal parce que ci mat laa lay tëdd fekk sama xarit bi Diop Faramaren ko xam-xam ko ak Wally mu bëgg Wally ba mu jeex tàkk amul saba ci Wally Diop taxaw laay la chef mu ngi taxaw gars yi fa ngi taxaw télé yëpp a ngi taxaw am ñu def direct sax mu ne leen incha allah ci kattan yàlla dinaa jëndal yaayam lal à cause de Wally Ballago Seck moo tax ma koy def parce que Wally lu mu war a def incha allah ku jotul ci moom su jotee ci man ma def ko parce que dama bëgg Wally ba mu jeex kon nag yaakaar naa mu ñëw tey firndeel loolu moo tax ma ne ko ak noomu de boo yóbbu lal bi incha allah dañ koy wane parce que lu baax dañ koy wane pour ñu ko def ko moo tax tey caméra yi topp ko war a def Diourbel incha allah yóbbu li nga xam ne mooy lal bi yóbbul ko yaay Saliou. Idaali comme ni ma koy waxee rek Wally dafa woy ndóol dugg ci ndóol màgg ci ndóol mais wax na ko sax mais xaj na ñi am xolu yëg-yëg ñoo xam li tax mu woy gis nga boo amul jaar-jaaru at moo coonoy at moo xam dimbalaate ñun boo gisee maar ñu naan chaque jour une symbole la ci ñun royuwaay la ci ñun mbégte la ci ñun suñu xol yemalewuñu ci ko ci dara dafa am lu tax dañoo judd ci ndóol ñi dëgg la fekk ñu bàyyi tabax kër fekk ñu bàyyi yor oto fekk ñu bàyyi yor dara bu ñu xëyee léeg-léeg bu ñu añee danañ reer mais maanaam la ñuy bëgg duñ ko am jamono métti suñ ko kon buñ daan julli di ñaan suñ borom ne saa buñ jullee yàlla nañu yàlla may lu ñu terale suñuy waajur ak mboolem jullit bu ci wërsëgam ni kon bu ñu yàlla dimbalee ba dénk ñu dara ñu gis nit nekk ci jafe-jafe ñu gis nit di dund loo xam ne tey jii ki ko war a fajal muy taawam bu góor wala doomam ju góor yàllaa ngi muur ay bëtam kon ñun buñ dee doomi góor rek yàlla dénk ñu dara sa ñaanoon ko suñu borom bu ñu yàlla dénkee dara ñu mën ko rek dañ ko war a def buñ ko deful rek war nañu suñu borom saa yu ndaw lañ dañoo bëggoon ko ñuy dimbali kon bu ñu yàlla suturaalee ba ñu am dara war nañoo mën a dimbali doomu aadama Saliou suma rak Saliou ñoo bokk ndey ak baay bëgguma sax di wax ci moom man yàlla moo def loolu ci man dama doon gis silmaxa sama yaay boo ko laajee dama doon gis silmaxa toog di jooy sama yaay ma yëkkati ndax fa may xalaate la te yàlla defal na may bët may dox du ma fa kastal lu ma bëgg a faj dem faj ñoom yàlla def moom muy nit gënu ma ko juddu gënu ma ko dara ëpp ma ko dara yàlla jël ko muur ay bëtam mais kooku ñun doomu aadama yi nañ xoolaat suñu bopp alal gi fii lañ koy bàyyi lu nit mën a am ci àdduna li sam papa waxoon rek alal bu demee ba xajatul ci poos di fanaan ci biti wërsëgu ku nee nga ci dëgg la nit loo mën di yor ci àdduna nit ay garabam nit loo mën di am ci àdduna defal ci doomu aadama yi ñun boo gisee lii ñuy def dañ see juddu sam papa boo ñëwaan këram bàyyam di ko jur ay oto la doon jël di maye ak i fos ay séréer di ko bàyyee ji suñ kër ay mbana lañ doon togg añ Bambey sama cosaanu papa fi ma juddu xam ko mais tey kon def du dara ci ñun deret la man Idaali def rek laa xam lu baax rek laa xam lu baax rek laa mën a def bu ma deful lu baax rek dama koy jëgg man dama fekk sama baay doon def ay travail sama baay di ngénte ay doom di dimbalee nit kon bu ma juddoo damaa war a jaar fi mu war a jaar man histoire laa lay wax man li may def nii du loo xam ne lu may gisal la wala lu may wane la dama koy def ci sama biir deretu famille kon keneen ku ma gisit mu war koo jariñoo ma mën ko ci dama ko koy def Saliou su ma rak yaayam dama ne ko bul jooyati taaw bu am nga doom Saliou dama ne ko bul jooyati mag am nga mag Wally mi tax ngeen jóg ba ñëw Wally mooy man maay moom wallaay dëgg la barke yonent bi lu ma ko bëgg man li ma bëgg ko raw lu ma ko fonk li ma fonk ko raw sama dama ne ciment laa man benn yoon laay tooy min dee laa Wally dee rek moo ci mën a parce que yonent bi soxla ma nit woo ma soxla ma woykat woo ma soxla ma woykat dajale ma soxla ma kenn woo ma kuy wàll lu musique see
musique yàllaa ma ci nag moom rek laay dig moom laa bëgg 97 ak léegi du benn fan centenaire xaj na nag nit ñi dinañ gis nit man dafa am yoon wu ma nekkoon yoon wi mooy dama nekkoon di sauver famille bu nekk ci crise difficulté faaw nga sauver leen boo dee bopp ma sauver famille bi bañ tegu ci condition yoon la lii ma bëgg mu nekk sama xol ma dem di ko dund tuuxu ma naanu ma sàcc ma agressé daan sama doole lu ma am liggéey ma ko may amul lu ma am lu dul liggéey ak sama liggéeyu nday sama barke baay barke noonu tamit moo taxit nag képp ku ma yàlla booleel ci ngor ak fulla ak jom ma gis la war la mën a dimbali dama lay dimbali loolu rek laa gën fay yàllaa gën boog nit lii ñu def kooku dafa jotul ci waali ndeysaan waaw Saliou bu jotoon ci waali faj ko mais jotul ci waali ñun ñooy waali ku bëgg a egg ci moom sa eggoo ci moom jot ci ñun luñ ci mën ñu def ko ci parce que Serigne Saliou gën a tuuti am na ñoo xam ne ñu ngi ci suuf ay ordonnance yu may def sa nit yéegu ko nit gisu ko billaahi wallaahi wa tallaahi am na ñoo xam ne dañ may woo téléphone dañ laa gis rek nga mel ne léegi waali muy sa xarit ñun dañoo bëgg a gis waali dañoo am problème ordonnance 25 wala 20 samay wéef a ngi nii ak Serigne Touba dama lay woon nga gis ma ne la waali de man nii di xaritam nit mooy toll foo xam ne gis ko yombu dëgg la jege ko yombu du question ñàkk bañ xam naa mais liggéey moom daf may dal man mi sax comprendre gis ko yombul mais nag li fi yàlla indi muy wërsëg dinañ ko bokk ak yow jàppal ci loolu bis bu ñu ko gisee nag say soxla bu lu mu ci mën a faj dina la faj mais du ma dig nit lu ma mënul def du ma wax nit lu ma dëgg la kooku moom yàlla defal na ma lii ñuy def pour waali dëgg la wallaahi mënut a gis waali jaar na ci man waali man maa mën nga ko nga def nañ dëgg la barke borom kontaan nañ en tout cas ñoo ñu dox jëm Diourbel rek inshallah xam naa après ñu àggale ci waxtaan yàlla baax na macha Allah jërë ngeen jëf gis ngeen li nga xam ne moom la fi sànni ci kaddu vraiment boo ko xoolee da nga seeram day daw parce que nee na social ci la dund social ci la màgg ay waajuram lañ ko doon def kon tey lépp loo xam ne yàlla jox na ko teg na ko ci loxom bi da koy séddale ak jaamu yàlla yi képp ku wax asalala ak Muhammadu da koy séddale ak yow te ba pare ci mbokkam la ko commencé kon yaakaar naa yëpp ñu ñaanal ko di wax mbokk internet yi yéen ñi nekk ci àdduna bi yëpp social 100% 200% mooy kii te yaakaar naa Wally Ballago Seck moo tax mu def ko tey Wally Ballago Seck moo tax tey mu xam ki nga xam ne mooy Saliou kon di wax ne toujours rek ñun Faramareen ni social 100% rawat na jëmm ji ngeen ñaanal ko di wax rek bu baax a baax ngeen ñaanal ko bu baax a baax vraiment sama Let's go.
yow da nga laal ke da nga laal xolu nit ñi ma way ndaanaana lay jiin wali balaago ma yaasi may sa biige ni ko nit ñi bëggee ak ni ma ko bëggee bokkul ndax man taalibe Cheikh Ibra Fall la Cheikh Ibra Fall rek laa ko doyloo isa jey baati bendak la sukaabe ngoone jeey dammel fu njuugu dammel de calaw dammel sama yaaya Faal waaye kii Sëriñ Saaliw lañ ko duppee Sëriñ Saaliw miñ la duppee dafa mat du mata di Baay Faal bi Cheikh Baay Faal bi waaye Sëriñ Saaliw sama waay la borom li xaadati nu juuru wal ma saali woo bi tey ni wal gis bi way ni Cheikh Saaliw woo Sëriñ Saaliw woo ma way Cheikh ak bëgg mar Yaasin may sa biige mar kooku coonay baayam waaye jagale ñuy way yaayam wali balaago yàlla may na ko. asalaamaaleykum mbokku taalibe yi mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen balu àq te di leen baal àq di ñaanal sama sang bu tedd bii di Malick Ndiaye lépp moom la ak baay Papa Ndiaye dañoo ñàkk ki ñaan na pa bu daan yónni sëñ Saliou bu ko xale yi ne baa du jaawale mu ne déedéet ba leen ko rek mu dem sëñ Saliou a ngi nii day dem marché day dem bikit ba fu ko neex demal boppam te kenn du ko amat te lépp Papa Ndiaye la lu jën njaag mooy njaag ndax ba ma ko fi andi day raam xamul dara mu dem tey ba mënal boppam di demal boppam ay programme bi ay 2 heures ci guddi la ma fëgg ma ubbil ko buntu ba mu tëgg bay ñibbisi te damaa noppal ndax dana ma yaay demal tey bàyyi ma may jël moto dem sama yoon tëddal nga noppalu ma doog a dem sama yoon di ñaanal Diop mi Diop Faramareen ku baax ku gore Diop jébal naa la sama bopp ak sama njaboot àddina ba àllaaxira su ma deewee tey na nga jënd càngaay samay doom dinañ ko am ak sama borom kër waaye na nga jënd càngaay nga yir ma ko sàng ma denc ma denk naa la sama Modou Ndiaye mais ma amut lu may moom ak Binta Ndiaye ak Baba ak sëñ Saliou Mbacke mi ak Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak Sidna Omar bun Khattab ak sëñ Fallou denk naa la ko àddina ba àllaaxira denk naa la Binta Ndiaye sama taaw ndax bari lewu ma te pulim juum Diop denk naa la sama bopp àddina ba àllaaxira di ñaanal sama yaay mais yàlla guddalu fanam ndax lépp moom di ñaanal dëkk yu baax yi ndax damaa tàng ba tànj duma fen damay wax dëgg te ñoom ñëpp ñu may muñal kenn ci du gis sama tàngaay te leer na ma ne man tàng naa te ñu may muñal rek nekk ak man surtout sama sang bi nga xam ne amul benn problème moom du wax te jooyut jaaboo gërëm naa la maa ngi lay sant di la gërëm yaa ngi may sa mbuub di sant sama doom yu baax ay ñoom Ali Diagne di sant Baye Serigne ñi ngi gor su gore si yal na barkeel Baye Serigne ñi ngi lu mu am yal na mel ni dugub bi suuna kooku luy lekk si gor bu ko séenee day dal di ŋaan kooku moo gore te fàttewul dara ndax buy tëggandoog nijaay yi kii ba ma ne ko sëñ Saliou dafa bëgg a gis waali mu ne ma amatuma benn problème lu mooy sëñ Saliou gis waali di ko café ba jël sëñ Saliou yóbbu ko aj ko ci kaw seen waali bi dama koy woo téléphone ba ci bëccëg dama koy woo di ñaanal daam seen kulim juum man damaa bëri ay doom te ñëpp ma bëgg di ñaanal sama doom ju jigéen jee ci bu doon diw yi ak saaku ceeb yi di ñaanal sama doom ju góor ji nga xam ne bu ma jooyee mu nax ma lu mu am jox ma ba takk jabar teg ko ci samay loxo di mën jaay nii yal nañu barkeel kulim juum mais yaay booy kulim juum mais tey lu bu amee grâce à Wally Ballago Seck tey lan ngay wax sénégalais ak Wally Ballago Seck ku xam ko ci social tey Diop lii mu def tey da ko def grâce à Wally Ballago Seck parce que bu doon toon Wally tey Diop du gis ki nga xam ne mooy Serigne Saliou tey Diop lu mu def Wally moo tax mu def ko da ciy am doole lool ndax xam nga li waral lool ñun dañoo dem ci programme Fallou Benzema bi mujjul weesu yàlla antul loolu Diop dagg ñaari ticket Wally Seck benn bu ne 10 000 la yeb ma ci oto ba ci buntu bi wàcce ñu ne ñëw leen ngeen dugg garde yi ne ñaan nañ Baye Sall mi dugg ndax mën na dugg gaañu ci biir wala dara ndax ñuy xeex si biir programme bi ndax soirée la tout soirée booy yee ko moom bi ñu jógee noonu Diop mii dama jël leen seeni ticket bu leen neexee jaay lu leen neex def ma jël ko maye sama ticket maa Baye Sall mii Diop daal di sëq xaalis bu nooy nepp daal di jox Baye Sall ne ko toogal xaar ju ñu ngi ñëw mu ne ma yaay duggal seetaan ma ne ko mënumaa dugg bàyyi Baye Sall ci biti Wally dugg ba si biir daal di yebal garde corps bi kii Thierno ne ko demal nga jëlal ma sëñ Saliou andil ma ko garde corps bi génnaa ñëw ne Wally Seck nee na ngeen jox ko sëñ Saliou
ñu ne ko sëñ Saliou nañ ko bàyyi fii moo gën ñu gaañ ko si biir Wally xam ne li ñu wax dëgg la Wally ne tekk ba génn sëñ Saliou di ko xaar ci biti mu génn yem ci sëñ Saliou mi daal di sëq xaalis ci poosam bankal ko sëñ Saliou la ngaama ko di ko raay ci bopp ba ab diir mu ne ko man Baye Sall dama laa bëgg te ñun waaram daan lu ñu xewleeti boo yeboon jóg boo doygee buñ la ko waxee buñ la ko waxu dañ jógal ndax xes nañ la def ci sunu xol yi te mënatuñ koo dindi Jóob lu ma la ñaanal dinaa ñaanal sa gaa ñii la toog ndax dañoo baax mënoon nañ laa bàyyi yow rek nga taal sa oto ñëw andil ma teraanga lii réeloo ko waan ak ma koo réel Jóob maa réel lii fukki dërëm rek ku la ko jox ci ñàkkam danga koy sant di ko gërëm di ko ñaanal fan wu gudd ak wér gu yaram Jóob yal na nga barkeel Jóob yal na nga toll ni soror ba ca Touba bari wu may wax de damay wax li ma soxla di wax li nga xamante ni bii tey bu ma deewoon dina ne lii yaa Ndeye Diagne moo ko wax te kenn moomul sa bakkan warul daal la kenn xamul fu muy daggee ëllëg Jóob comme man sama baay damaa ñaanal ba ma toll fii sama ndey liggéeyal ma yow sa yaay liggéeyal na la sa papa ñaanal na la waa ndey ñaanal naa la ba si niki tey àddina ba àllaaxira yal na yéex yal na nga gudd fante yal na nga barkeel nga ne ma dinaa la jëndal lal yaay sampal la ko ma ne la lali lan nga ne ma sëñ Saliou nee na dañ na ko ana sa téléphone mu ne amuma téléphone taluma téléphone te sama yaa amul lal bu muy tëdd nga ne ko yow sëñ Saliou bés di tey di nga am tey lal téléphone léegi nga ñëw na ko bés ni tey bu neexee sëñ Touba dinaa la indi sa téléphone dafa am tardement yow boo diggee sëñ Saliou àjjana dina ko jël man boo ma diggee màkk damay kontaan ndax xam naa ne boo ma diggee màkk di nga ma yóbbu màkk yal na nga gudd fan sa yaay ju baax ji li mu bëgg moo ko xam yal na ko bur yàlla defal ndax bu ko neexoon boo jógee bay war a ñëw mu ne la Jóob foo jëm wala koo yót lii te ba ngay ñëw man maa ngi la gis ngay istati sa yaay di la ñaanal sa yaay da laa ñaanal de waane man mii sa deuxième yaay ñaanal naa la te bés ni tey àddina ba àllaaxira dénk naa la sëñ Saliou mi ak ay magam yal na nga barkeel jërë ngeen jëf kontaan naa ci sama dëkkandoo yëpp sama xol sedd na mënumaa wax ak samay mbokk ndax dem ba tey samay mbokk ngi woote di wax ñi ma bokkal ndey ak ba ay ñoom Xaadim Jaañ Papa Jaañ sama jabari càmm ñi ay ñoom Juma Ngom Ndey Njaay ñoom ñëpp a ngi toog Mariama Seen Cuuj Booy Juma mu ndaw Ndey Ndumbe Tafa Jaañ sama rak kulim Juum Baabu Samb Alaaji mii di sama doom di sama xarit moo deuxième manager u Baye Sall ndax tey bu Jóob tooy teewul Alaaji mi da ko yóbbu ba xaaju guddi mu andi ko ay euro lañ ko baatare barki dem ci programme bi Alaaji da koo gàddu ba ñëw ne ma yaa Ndey li ay euro la Baye Sall lañ ko may la ma ne ko jël ci mu ne ma lew na ko doom dabuut Baye Sall ci dara jërë ngeen jëf di kontaan ci ñëpp macha allah Baye Sall yan kàddu ngay sànni tey ci li nga xam ne tey sa mag moom la def muy Jóob maa ngi nuyu ñëpp di naan tonton Diop ma koy ñaanal yàlla ko yàlla defal jàmm defal ko xiiwal ci barki Serigne Touba di ziar ñëpp nag di ñaanal Baye Papa Ndiaye yàlla ko yàlla xare àjjana moom li ma mun ci aar rek yàlla ak moom la barki Serigne Touba te aussi tamit yaas ci am yàqu si dara barki Serigne Touba di ziar ñëpp di ziar Assis sama mag moom Pambaay di ma jàppale fu ma jëm li may yóbbu di ziar may sama bopp maa ngi nuyu ñëpp Aliou Diagne ñëpp maa ngi leen di nuyu ak jaabo bu ma demee seen programme ñu xàllal ma barke Serigne Touba maa di ziar ñoom ñëpp di ñaanal yàlla guddal seen fan. waaw Faramaren ku mel ni Wally Ballago Seck parce que tey bu Jóob defee li Wally grâce à Wally Ballago Seck lan ngay wax ci Wally ak kay bi nga ñëwee bokk bu koo gis moo tax li am tey lan ngay wax ci waa Ramadane ak Wally xëy ñaanal waa Ramadane daal ñoom ñëpp yàlla defal jàmm rek di leen ñaanal xiiwal ci barke Seydina man bu ma déggee ne Wally mooy tëgg fële Saatu Njaare man yaay damay dem sama yaay dem yow loo bëgg ci Wally dama la koy defal xottil ma yëru bés ful ne ma dangay dem ci Wally léegi tamit Dakar bi mu ne ma dangay dem Ngaaj Jaañ sama géer xottil ma yëru bu rafet yëru balaa bi ma solo noonu sama géer Ngaaj moom ma ko xottil waaw tey bi nga ñëwee Wally ñëw fii Diourbel sa dëkk sa réew nga dem stade bi nga yéegee ci kaw chaîne Wally avant ngay jouer lan nga sentir avant may jouer maa ngi doon sentir ngéwél rek barke Serigne Touba bi ma yéegee dama kontaan dama doon yàkkamtee gis xam na géwél ñëw na ci ay géwélam barke yi leen ci bi ma ñëw rek boo gisee ni ma xuubaree sax xam ne dama kontaan xam ne nga kontaan nga yéeg jouer macha allah ñu may kii nga yéeg jouer Wally kontaan waa Ramadane yëpp kontaan ba mission yëpp dañoo mujj di jooy ci yow ndax yéemu ni nga mel ba pare incha allah may la benn don bi ci li nga xam ne mooy musique rawat na tama bi nga yor
bi nga yéegee joué ak Wally ngeen ànd tempo macha allah bi nga lan nga yéeg affaire bi nga wàccee sentir nga en fait liggéey ak Wally pour ci orchestre bi wala. sentir naa lépp man daal maa ngi tàllal Papa Wally loxo maa ngi koy tàllal loxo. képp ku ma bëgg a jàppale. tey nag dañoo jógee Dakar déplacé ñëw fii lépp loo xam ne da nga ko bëgg a lancer ci message mu jaarale ko ci Diop ak Wally Ballago Seck rek incha allah wax ko may nañ la ko. waaw man daal su ma sañoon dinaa utal sama yaay fu mu dëkk. ndax kenn amul lu dul yaayam. man ba ma nekkee xale fii ñoom Yaas Thiam ñoom ba doon toppatoo di ma boot. di ma defal lépp kon bu ma màggee ñoom ñëpp lay sant. te aussi tamit ñoom ñëpp bëgg naan bu ma yàlla mayee xiwal ba Seydina ma xam ne ñoom ñëpp ma utal leen kër. waaw. tey sa Diop sa mag sa lépp sa frère tey def geste bi tey jógee Dakar déplacé wu ñëwal tey andi sa yaay teraanga ju màgg ji tey bi mu egsee nga gis oto bi gaare nga gis lal bi ci kaw lan nga sant automatiquement. damaa kontaan. ndax barki Seydina Mohamed man ku ma dajal mu ne ma Diop Wally fekkee moo ne la day jëndal sa yaay lal Diop Wally bu la waxoon léegi nii mu jëndal la kër yeboo nga toog di ko xaar. est-ce que jëndal kër léegi. xam na ni nitu parole la daal. barki Serigne Touba képp ku ma ko wax mu ne ma Diop da lay jëndal ak képp ku ko gis mu ne ma Diop moom. du la xam lu mu la wax dina la ko defal. ndeysaan. mu ne ma Sëñ Saliou. fekkee lal moo lay yóbbu si Wally toogal dinaa la jëndal lal. barki Serigne Touba Mbacke. waaw. kontaan nga daal. man daal maanaam kontaan naa daal. à part Wally Diop lan ngay wax sénégalais yi ak sénégalaises yi nga xam ne dañuy dox ci social lan ngay lancer message pour ñu gën la jàppale parce que fii ñu ay julit lañ te képp koo xam ne am nga rek da nga war a jàppale sa doomu sa moroomu julit lan ngay lancer sénégalais yi. man daal maanaam képp nga xamante ni daal day def si social mun a jàppale doomu aadama yi. man nag mënuluma sama bopp sama loxo jotul sama digg ginnaaw bi. dëgg la. mënuluma sama bopp dara nag. xam naa xëy na ñu mun ñoo mu war a mun a jàppale te maa ngi leen di ñaan képp ku mu war a mun a jàppale nga jaay ko ci Diop sama mag sama lépp xam naa moom képp ku mu war a jàppale rek boo ko jaaree ci Diop dinaa ko jot wala képp ku mu mun a wax dara boo ko waxee Diop dinaa ko dégg incha allah. kontaan nga. waaw maa la gën a kontaan man damaa kontaan ba bëgg a dee. ndeysaan maa ñu tuuti fin ñu dem maa ñu looy feeñ ci Diop.